بالله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم خمنا مبوكي لين لين جوتال ليل اي خبار يو خامي ني مبوكي بي نيو مكوي فرال دي تليفون دي ما لاج موي دا فا ام تي جامو تي غناو اي تاتي خام خام يي نون جانغالي تي سوبلي اك لاج اك يي ميل نون donko def ci suñu site bi nga xamni ni mo doon inforema.com suñu xarit ba fa nek barkan jay soor donko def ñu bari nañu mu koy laaj lu tax continue ko waye tabarakallah mu ngi jall ba legi ne sax dañ ko gëna yaatal man nañ koy am fofu ba legi aussi man nañ koy amit ci yeneen site yi may bëgg wax moy site bi ñe wax tafsir ba su ngeen ko xolé ci YouTube dañ ko gis ak ba tay site bi ñe wax Serigne Loucar boko tapé rek dang ko gis dañ fa continue ak yenen yi batay fofu yi tabarakallah ñu fa xaré inshallah dañ ñu fi gisat bala yag inshallah taala dinañ wax ci walu yépp tabarakallah ci walu xéti garab yi yi may jëriñ ci dooma dama mo xam nebedaay mo xam dimbu mo xam buy ci garab gi ci bopam xabiya xasma buy ba ñe lek lan lay jëriñ mo xam dimbu bo xam garab yi dal yo xam tabaraka yalla bininako te lepp nek njariñ inshallah taala dinañ ci wax yi moy njariñ ak febar yi moy dindi mo xam ci walu lek ñi lek laju yi mo xam tabaraka allah carotte mo xam nave mo xam tabaraka allah batañta mo xam yoy yeb dal tabaraka allah ba ci li ñi wax nana li ñi wax ngungun xet yoy yeb nga xam ni yima wax li ma wax yeb xam ngeen ko li ñi di lek li ci nek yalla def ko ci limay fajj lo xamni insha allah taala xam xam yu woor la te ko def insha allah taala nagn ko waxe sa borom man na dogal insha allah safara man na weer lo yeb ñu def ko pour ran ndax nak xam xam moy li ngi koy wax rek pour yalla safara fajj aaju yi ndax yalla rek mo xam kon dal mbok yi lolu luñ doon andi lu won doon ko leral insha allah bala yag suñu technicien sidi ni ci ñew gën ko yatal ah xamna tabarakallah ku ci soxla benen tabarakallah lo bëgg xam inshallah numéro téléphone yi dana feñ ci écran bi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.